sama vidéo bi dafa dagg parce que dama génnoon mais bon Zaventem laa jëm mais deuxième partie baa ngi nii kon deuxième partie lay doon balaa may dugg aéroport comme vidéo bi dafa daggoon waaw dama doon maa ngi doon expliqué naa ko mais dafa am ñetti panneaux yu tegloo woon ba 90 70 mais su suuf 70 dañ fa def 3,5 tonnes léegi loolu day wane ne oto yi nga xam ne dañ dépassé 3,5 tonnes oto yi nga xam ne dañuy dépassé 3,5 tonnes ñoom 70 la ñu war a daw oto yi nga xam ne nii dépassé wuñu 3,5 tonnes 90 la ñu war a daw mais si suuf panneau yi tam dañ sa tegoon panneau boo xam ne nii day wane ne camion warul doubler oto bu ndaw waaw man Zaventem laa jëm donc fii réduire nañ vitesse si 90 waaw comme Zaventem laa dem yoruma GPS damay xool ñu ngi nii may génn ngay doubler di tarara waaw Zaventem 90 nga war a daw def nañ ko si suuf mooy Zavi donc aéroport laa jëm voilà si autoroute yi ñu ngi nii tali bi dañ ko bind ba mu leer 90 mooy maximum vitesse autorisée sëñ bi yow lay mel na nga yàqamte mooy ko mu double Hollande bi daw naa waaw ñaari voies la woon mais réduire nañ ko def ko benn voie flèche yi mooy wane ne dañ koy réduire gis nga booy doon def bu ma waaji bu ma doon may nii fu mu ne nii benn voie lay mujjee ñu ngi nii Zaventem centrum mooy signalé pour génn waaw aéroport laa jëm départ ak arrivé gis nga avion yi si kaw mooy wane ne signalu aéroport yoonu aéroport bi mais dañ ko def ñaar yëpp dañ ci def départ ak arrivé faaw nga jël route bi route 70 la kee di daw lépp 70 boo amee caméra dañ koy caméra peut-être yàqamtee tax mooy loolu waaw réduire nañ ko 50 donc gis nga avion yi dañ def parking yi numéro parking yi ba pare ñu def départ ak arrivé yëpp mais après dinañ wan ne tey ji 50 kilomètres laa war a daw damay rétrograder sama 4e raam comme man arrivé laa jëm may xool fan la arrivé bi ban fois laa war a jëm pour arrivé ñett la bi si digg bi moom fa laa jëm parce que bee mi ngi wane ne pour yéeg si kaw la donc fii mooy parking pour dem garer si parking bi la aéroport baa ngi nii waaw fi mu ne nii départ ak arrivé yëpp même zone la même parking la nga booy gaare wane nañ sax fan moo full maanaam P2 bi dafa full dafa fees waaw kay léegi maa ngi nii ma jël sama ticket xool fu ma yéeg gaare dem jëli ki may jëli kon jaa ngeen jëf loolu laa leen indi loon ba beneen yoon kontaan naa si vidéo yi partager aimer waaw fu ko defee ma gën a mën a def ay vidéo jaa ngeen jëf